asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziyaara di leen màggal si bésu laylatul xadri bii nii xeer ma alfi shahrin tanazzalu malaikatu ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaam wa hiya taamati al fajri. tey nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen ñëpp sama abonné yi yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal képp ku si nekk rek soxla bi nga am yal na yàlla faj ko si zaahir rek si baatin yàlla guddal fan wér cër yi yokki xéewal yi sëy yi nga xam ne mi ngi am ay jafe-jafe yal na ko yàlla saafara diggante yi nga xam ne mi ngi ñagas yal na ko yàlla rataxal dégg nga ñi nga xam ne si itam ñu ngi si ay jafe-jafe ñi nga xam ne ak jafe-jafe bu mënti doon yal na si yàlla génnee. tey dama leen ñëw indi leen secret bu jëm si wàllu cat làmmiñ ak ay jinne sayaatin rab bu mënti doon incha allah maa ngi leen di digal ngeen def secret bii nii incha allah muy secret bu am solo lool. tama leen wax ne bu leen ko négliger ndaxte doomi aadama yu bëri ba leen cat làmmiñ rek dañuy foog ne lu ndaw la te moo gën a bon sax nit dem jël la liggéey la def la ay liggéey ndaxte am na ñoo xam ne seen bët tooke la am ñoo xam ne seen làmmiñ tooke la bu ñu waxee si yow dara moo xam nga amoon liggéey bu baax moo xam nga liggéey bu baax wala nga nekk si yoon bu baax sax wala nga sëy nekk si sëy bi neex nit ñi di la si xoolee benn bët bi wala ñu la si añaanee sax da lay yàqal. ba pare itam rab ak jinne itam ñëpp xam ne sayaatin day yàqal doomi aadama bi ñu si bëri gis ngeen ko si écran yi si télé yeeg yu demee noonu am na ñoo xam ne dañuy taxaw sax ne dañoo mën a faj rab wala yu demee noonu mais ma leen di conseillé rek ngeen teey te ngeen delluwaat si alxuraan te ngeen tam yem ndaxte doomi aadama fooy dem ñu lay caméra dem ñu lay def yenn yi di la def yenn yi loolu da lay gën a yokk sax sa feebar te mbir mi soriwut lépp mu ngi si alxuraan lépp a ngi si alxuraan yàlla lépp la wàccee si alxuraan kon na maa leen di dëggal sama bopp ñu dem di delluwaat si alxuraan di jëfee wala alxuraan ñun nag ñu ngi fi comme ni mu leen ko faral di waxee rek képp koo xam ne si li ma fi joxe métti na pour nga mën koo def contacter ñu xool nu ñu si dimbalantee ba yàlla saafara lépp incha allahu rabbi dégg ngeen yàlla baax na yàlla defal leen tawfeex defal leen jàmm kon damay ñëw directement rek wax leen secret bi nag muy secret bu diis bu fort bu am doole incha allah mi ngi nii. lii xawaatim bi ngeen gis ne seen écran bi xawaatim bi ngeen gis suratu yaasin la comme mi ngi mel nga jël suratu yaasin xam nga yaasin mooy xalbu quran loolu la yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu ne yaasin mooy xalbu quran mooy xolu alquran léegi yaasin boobu noonu moom la ñuy bind 1000 fois imagine la nga nar a jënd tey suratu yaasin nga nar koo jël di ko bind ba muy 1000 léegi nag xawaatim bi nii benn xawaatim bi ngeen gis nii moom mooy 1000 suratu yaasin kon nag xawaatim bi laa leen digal ngeen bind ko 9 fois bu ngeen defee ubbi ngeen bind xawaatim bi 9 fois su ko defee ngeen tëj ngeen ut ndoxu taw na lañ ko boole boo utee ndoxu taw après nga boole ko ak moom ngeen di ko sangoo pendant 9 jours 9 jours lañ koy sangoo mu nga ko def nag bu fekkee ne da ngaa gis na yow sa àddina dafa xaw a dëgër nit ñi cat ak làmmiñ yeeg def yeeg jinne yeeg sayaatin yeeg rab yi demee noonu bu la neexee chaque mois mun nga di ko def benn yoon chaque mois 9 jours chaque mois nga def ko 9 jours incha allah yàlla dina leen dimbale jàppale leen si xeet yooyu noonu ndaxte parfois day yàqal doomi aadama si lu mënti doon cat ak ay làmbañ ak yu demee noonu dafa xaw a doy waar kon ngeen bàyyi ko xel te bu leen ko négliger incha allah mi ngi noonu kon dama leen ko waxee rek bu xawee jafe si yéen xaw a métti si yéen ñun ñu ngi fi comme ni ma leen koy faral di waxee toujours duñ ay sëriñ nag waaye bu ngeen ñu si wóoloo rek mën nañ si fexe nañ si dimbalante ku ñu envoyé message jotuñu rek mu patienté te xam ne tôt ou tard dañ leen tontu kon jërë ngeen jëf ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah